Patombong jam. Patombong jata. Patombong jata di degra re yow. Ay gele gele la ray sa sa buntu kërëm. Bëgg wa APRC genn gele gele ya gisun kenn. Patombong jata. Kamu ko fa la dëkk ci Gambi ñu naan ko patombong jata. Hello, I'm Adam Kuali, so na baro. Mu ranchale gele gele ci buntu kërëm. Ba pour bëgg wa APRC tali ndi ngi genn kenn ñuut. Ñepp dugg ci ni ngi juray ba baad de. Gele gele kete ba taxaw ay ay driver. Patron mbong jaata. Gele gele ngi ñu né dañuy koalé son ci Gambi ak EPRC wa baro day koalé son ak EPRC patombong jaar patombong jaar bu lu watal ni ngi koolu ali bu dug gir ginu auto yéna ñu fa taxaw kenn ñewut wa MPP ñew naan ñu nga yundo pour ndax fogné wa EPRC di lay ñew kenn diku mene yéne dégg xaw koalé son bi ku leen di sandir carte ki nga xamne fa jaay gej ki jani gej talen ding sereer ya fa nek ni ñu mere jola ya fa nek nga xamne ñankatan rek ñu tolli.